dal dina jam seen ànd ak seen youtubeur tas info wi leen di ànd ak ñun ñi nga xam te ne ñoo di député puri kii di Massa Tass Samba ak ki nga xam te ne moo di Momadou Niang. Gannaaw ba nga xam te ni ñëwoon nañ ci assemblée nationale ci li nga xam te ne moo di déclaration politique générale bi nga xam te ne kii di Amadou Ba di premier ministre amal na ko ñoom ñooñu. Gannaaw ba nga xam te ne nag yëf yi jeex na ban génn ñi nga xam te ne ñoo di waa BIP ñoo leen topp ba mujjee jàpp leen yóbbu leen fële ca commissariat ba ngir man leen a defal seen audition. Waaye daal gannaaw jee jooja dañ leen mujjee bàyyi maanaam bàyyi leen te waxuñu leen lenn. Waaye la leen def mooy daal jox leen benn convocation boo xam te ne suba ci 10h ci lan war a dem wuy ji ngir lu nga xam ne jëm na ci convocation bi nga xam te ne tegal nañ ko ci seen ko ndodd. Kon mu mel ni ñooñu di ñaari député pur yooyu gannaaw boo xam te ne jàppoon na leen mujjiwaat na leen bàyyee te jox leen rendez vous suba ginnaaw ba nga xamante ne war nañ leen auditionné ci lu jëm ci lii nga xamante ne def nañ ko ngir ni ndax dañ caa taqeeg dañ caa laale loolu lépp dinañ ci ñëw suba gannaaw ba nga xamante ne ñoom dinañ jamono ak ki nga xamante ni moo di kii di commissariat bi nga xamante ne moo nekk fële ca Dakaro ngir mën a leeral li nga xamante ne moo xew ci mbir moom ngir enquête yi nga xamante ne wares na koy def ci mbir moom ngir ñi xam njëlaale ñi jëtaxe ak daan yi nga xam te ne wares na ko caa def.